bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasuli rahma barki borom Tuubaa. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu teewlu ñu leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di leen ndokkeel ci jotaay bi tey suñu ñaareelu jotaay koor ñuy tàmbale suñu kàddu ni ñu ko baaxoo defee di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba li mu fas yéene liggéey Serigne Touba lépp mu matal ko te ànd ko jullit ñëpp. kon bii mooy suñu ñaareelu jotaay ñu fas yéene ci ànd ak suñu Alaaji Kayre comme ni ngeen ko xamee ci programme jotaay koor yi nga xam ni daara ji da koy amal ngir dundal weeru koor waaye comme ni ñu ko faral di waxee di ci sàkku tiyaaba waaye nag ñu jaarale ko ci dundal xam-xam ak li nga xam ni mooy animation culturelle bi ñu amal. su ko defee kon thème bi nga xam ne moom la si Alaaji fas yéene waxtaanee ginnaaw bu ñu ko nuyoo dalal ko moom doon tur ki ñu présenté ndax kenn ku ne xam na ni borom xam-xam la bokk ci jëwri yi nga xam ne sax ñoo jiite liggéey daara Xatmatul Munaajaat rawatina ci wàllu xam-xam ak jàngale doon tam jàngalekat. kon ñu tànnoon thème bu am solo nag mooy waxtaane lan mooy jaayante ci yoonu murit ak ay jeexitalam. li tax ñu tànn ko nag mooy ngir gën a soññaat suñu bopp waaye ngir gën a yeesalaat suñu pas-pas nga xam ngeen ne yoonu murit dafa am lu ñuy tuddee ay keno ñu di ko wax ay principe yoo xam ni Serigne Touba fi la ko sanc principe nag buñ ko waxee mooy luñ doon misaal rek mooy mbaar mi nga xam ni ci suufam lañ nekk dafa am ay keno yoo xam ne ñoo ko téye kon keno yooyu lu am solo ndax keno bu ci deñ rek mën naa tax tey jii mbaar mi daanu mbaa mu màbb kon loolu lu am solo la kon bokk na ci keno yi nga xam ni mooy keno yi nga xam ne moo tënk yoonu murit tënk li nga xam ne mooy ak murit bokk na ci keno yooyu jaayante nag Serigne Touba da koo jël yeesalaat ko waaye kenn ku ne xam na ni jaayante lu fi yàgg la ci jamono yenn saa soxna ba tàmbalee ba léegi loolu suñu Alaaji bu dikkee dina ko gën a leeral li Sëñ Tuubaa wax ni li Mustafa nawetu maa yu jaddu sunnatul ghara wa ila ahmad mooy yeesal gi muy yeesal sunna Sëñ Tuubaa alayhi salaam moo tax ba lépp loo xam ni principe la woon ci diggante yonent bi ak ay saxaaba Sëñ Tuubaa da ko jëlaat yeesalaat ko ci diggante ak taalibe yi loolu ci sosu yoonu murid kon jaayante bi tomb bu am solo boo xam ni murid bu ne war na ko bàyyi xel. beneen bi tam mooy xam ngeen ni liy dox suñu diggante ak sëriñ bi mooy ak jaayante ndax dañuy wax ni dañoo jaayante ak Serigne Touba kon war na noo xam lan mooy jaayante ndax li nga xam ne moo dox sa diggante ak Serigne Touba loolu war na laa leer kon tey di tem la boo xam ni tem bu am solo la boo xam ni murid yëpp sax laa yoo xam nañ ko bàyyi xel waaye rawatina ñun ñi nga xam ne ñoo yëg am dem ba am yëg-yëg jàpp ni war na noo waxtaan nag lan mooy jaayante kon ñun ñëpp ñu maase ñu teewlu suñu Alaaji Kayre mu dikk ñun ci tomb bi incha allah bismillah. a'uuzu billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli atlub minka al-ilma qabla al-amali faltaqini jahla wa khudh li amali lii jud bi niyati ladaa ibtidaa'i shay'in fa anta wa ihtidaa lii jud bi sabri fi ibadaati al-jamil hatta utimmaha wa kun li bi jamil habli fi ibadati ikhlaasa bi muntaha wa habli al-khalaasa yasir lana jamia ma yanfauna wa kuffana jamia ma yadurna barka Seex Xaadim. mbokki jullit yi rawatina mbokki taalibe yi ñu ngi leen di ziyaare baax a baax di leen ndokkeel ci weeru màgg wi di weeru koor di ñaan yàlla suñu borom lépp luñ ci jaamu mu nangul ñu ko di jaajëfalaat baax a baax mbooleem membre daara Xaatmatul Munaajaat suñu tàmbalee suñu ziar ak suñu nuyoo ci jëwriñ kon dañuy daal di yóbbaale ñëpp di nuyu bu baax mbokk taalibe yi teew ci jotaay bi di amaat mbégte lool ngir ànd ak yéen ngir fàttalante du lu bees waaye lu ñuy fàttali la ndax fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin xaj na waxtaan wi niñ ko tëralee mooy bëgg nañ leeral lan mooy jaayante ci lislaam buñ ci jógee leeral jaayante ci tasawuf nan lañ gisee jaayante ñoom buñ ci jógee incha allah leeral lan mooy jaayante ci yoonu murit ñu jeexalee ko nag njeexital yi nga xam ne jaayante war na koo def ci ab taalibe ak njeexital yi mu def ci ku tedd ki
ak digganteem ak suñu borom ak digganteem ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. kon xaj na tomb yu bëree bëri la yoo xam ne waxtu wi laaj ñu dañ ciy xalaat, waaye daal incha allah danañ ci jéem suñu kéemtalaay kàttan ak fa ñu si waxtu wi may ak li ñu si suñu xam-xam bu néew may, su ko defee ñu àndi ko ak mbokk taalibe yi di tuubal nag bu baax a baax boroom xam-xam yi ak nit yàlla yi toog ci jotaay bi di leen jégalu bu baax a baax. mu mel ni baat boobu ñu tuddee jaayante ñenn ñi sax di ko wax jébbalu, ndax ñaari baat yëpp daa ñëw ci alquran, aslama ak baayaa. day mel ni kon bu nee baayaa rek xel yi fi muy njëkk a dem mooy jënd ak jaay, mu baayaa mooy diggante kuy jënd ak kiy jaay, kon ñoom ñaar dafa mel ni dañuy jaayante ci langue arabe, moo loolu indi baatu baayaa yu baayu mu baayaatan. comme aslama yuslimu islaamun mooy jébbal na boppam, kon joxe na boppam. jaayante tamit jaay na boppam joxe na boppam, kon am na baat boobu am na relation bu mag bu am si diggante ñoom ñaar. danañ ci ñëw sax xaj na ci kanam bu gën a leer ku mel ni Ibnu Xaldun nga xam ne sociologie bu mag la, bokk na ci ñi créé ilmul ijtimaa, indi na ci taarif bi yéeme. kon loolu ñu tuddee jaayante ñenn ñi di ko bidaal, xam nañu jàpp ne alors jaayante amul, kenn warul ñëw di jébbal nit sa bopp, kenn warul ñëw di jokk ci ab sëriñ. am nañu jàpp ne loolu bidaa la, waaye xaj na école booba gis loola dafa mel ni dafa desee dégg, wala boog bu déggee xaj na moom la ko jël la ko ca intéressé mu bàyyi ko, ndax diine tamit gënul nit ki di jël li ko intéressé bàyyi la ca des. loolu sax day ñëwaat ci sifaatu saadiqul murid dañ ci ñëw. kon nekkul bidaa boo xam ne dañ koo créé, waaye lu yàgg la loo xam ne sax jiitu na ñëwug lislaam. kon islaam indiwul sax jaayante, islaam baatu aslama moo jiitu ñëwug diine lislaam. ndax buñ xoolee ci jamono yi yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam nga xam ne moo ñu tuddee muslim, baatu muslim yi ngi jógee ci yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam, moom dafa jëloon jëmmam jooju jébbal ko suñu borom subhaanahu wa taala. kon nga gis ne baat la boo xam ne lu yàgg la. kon noonu lay rogalaate ba egg ci jamono yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ku ne xam na ne yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ndigal loolu mi ngi ko jëlee ci suñu borom, muy jullit ñi kuy ñëw boo duggee ci diine lislaam da ngay jaayanteeg yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu indi jëla gën a siiw bay'atu ridwaan nga xam ne kuréel yu yaatu la woon di doxoon ci diggante yéefar ñu ñëw jébbal seen bopp yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, jaayanteeg moom ci topp ndigal bàyyi tere. aaya ba ca gën a siiw ba'da a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, inna lazina yubaayi'uunaka innamaa yubaayi'uuna Allah yadullaahi fawqa aydihim, ba aaya ba jeex ila axir aaya. nga xam ne aaya boobu dafa symboliser loolu ñuy tuddee jaayante, muy dafa wane ne yow yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, kuréel gii ñëw tuub dugg ci diine islaam, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd ak yow di jaayante ak yow ci topp ndigal bàyyi tere. ñooñu de dafa mel ni seen loxo yooyu ñu yëkkati di la ko teg, dafa mel ni sama loxo lañ ko teg. ci ilmul balaaxa ñu jàng balaaxa, yadullaahi fawqa aydihim, ci ilmul balaaxa dañ naan quwwatullaahi fawqa quwwatihim, mooy yàlla suñu borom kàttanam da koy feeñal foofu, ndax yàlla suñu borom amul li loxo. kon foofu ci ilmul balaaxa tasbih la, dafay nurale. kon nga gis ne jaayante boobu sax moo indi symbole bi daal di indi loxo, danañ ci ñëw ci façon xeeti jaayante yi am. xëy na nag am na ñu koy tuddee ba tey baatu aslama, moom laa misaal sànq. wax naa sànq ne baat bi lu jiitu ñëwug lislaam la, ci yonent yàlla Ibrahima lañ ko jëlee, ndax mi ngi naan suñu borom mi ngi naan yonent yàlla Ibrahima is qaala lahu rabbuhu aslim qaala aslamtu li rabbil alamin.
yàlla suñu borom wax ne ko yow yonent yàlla Ibrahima da ngay jébbalu mu ne jébbal naa sama jëmm ji jëmmi suñ maanaam jox naa ko suñu borom jébbalu naa ñeer suñu borom. kon baatu da ngay gis foofu baat boobu foofu utilisé woon baatul mu baaya waaye li ñu utilisé foofu li ñu jëfandikoo mooy baatu islam muy aslama. xëy na sax ñu bëri dañuy jaawale ci baatu islam jàpp ne mooy firi jàmm waaye baatu salaam mooy firi jàmm loolu tamit sew-sew da cay nekk ci baatu sallama yusallimu tasliman ak aslama boobu bokkul. kon baatu aslama mooy firi jébbal say mbir du sàngam. kon ci lislaam kon ki njëkk a jébbal boppam ci ñu di ko roy mooy yonent yàlla Ibrahima alayhi salaam ci moom lañ ko nangoo. boo duggee nag ci diine lislaam da ngay gis ne baatu mu baayaa ñëw na fa ay yoon ndax aay bu ma liir sànk rek doy na ci misaal. moo tax ci lislaam kuy dugg sax ci diine booy tuub dañuy bëgg mbooloo mi teew nga toog nit ñépp toog nga tudd ñaari baati seede yi mooy tuub dugg ci diine lislaam mooy jébbal nga xam ne du nekk lu ñuy xumtoo waaye dañ la koy sax ci kanamu nit ñi publiquement nga di ko wax di ko répété ba mu jeex. loolu liñ ci jublu mooy wan diw sàngam mii ne kii dugg ci diine lislaam da nga jaayante ak suñu borom te bi nga koy jaayante waa ci kanamu nit ñi nga ko def ndax tamit nit ñi mënuñoo dem ci xolu nit ki di xam ay mbiram waaye liñ mën a xam rek mooy zahir kon zahir bi li koy mottali mooy baatub jaayante mooy da ngay wax baatu seede yi waaye boo koy wax da nga koy wax ci kanamu nit ñëpp wane ne gëm nga yàlla gëm yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam fas yéene tënku ci ndigal lislaam li lislaam digle nga di ko def nga wax ko publiquement. kon loolu day doon soññe ci ki ko def pour comme moo jël ay acte ay contrat la signé jël ko ci kanamu nit ñi publiquement kon loolu la koy pousser moom mu mun a respecter looloo tax ñu di ko bëgg di ko def publiquement. moo tax yàlla suñu borom ña doon jaayante ak yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam yàlla suñu borom daal di leen di gërëm moom lay wax ne laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim wa athabahum fathan qariba. nga gis ne jaayante boobu loxoog loxo la dañoo jël seeni loxo teg ko ci loxo yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam wan ko ne ko dan lay topp ci lépp loo ñu digal di bàyyi lépp loo ñu tere loo ñu sant ñu def loo ñu digal ñu bàyyi ci tënk. bu ñëwee nag baatu ko bayaa ci ni ko boroom xam-xam yi déggee mooy ñu jàng fiq mooy dafa mel ni pacte la wala ba contrat la boo xam ne julli bi da ko signé ci digganteem ak ka muy jaayanteel ci lan la signé ak moom ci topp déglu ay ndigalam waaye topp ay ndigalam moo xam kooku mu jaayanteel imaam la bu ko jiite wala sëriñ la moo xam la mu koy digal neex na ko wala naqari na ko l'essentiel mooy jaayante na ak moom ba noppi mooy signé na moom ak moom contrat ba noppi am na pacte bu mu signé ak moom pacte boobu kon da ko war a respecté. moo tax Ibnu Khaldun moom laa doon junj sànq di wax ne i'lam anna al bay'ata hiya al aqdu wa ta'a ka anna al mubaya yu'aqiduhu amiru mu ne xamal ne loolu ñuy tuddee jaayante wala jébbalu pacte la boo xam ne bu ñu signé la ci diggante sa njiit ak yow mi nekk ci suufam pacte boobu mooy lan mooy nga topp ko ci ay ndigalam ci moytandiku ay tereem ba bañ a xëccoog moom lenn bañ a xëccoog moom dara waaye lim la digal doo ci xool li la neex ak li la naqari waaye da nga koy topp. lii nag jaayante la bu yaatu mooy jaayante boo xam ne dafay aju ci ab amir lu mel ni président bu jiiteem réew wala buur bu jiitee réew foofu lay waxee moom waaye dana ñëw ci beneen anam bu gën a suufee pour nit ñi gën ko mën a dégg moom laa doon junj sànq mu ne daal jaayante boobu dafa mel ni kuy jënd ak kiy jaay kiy jënd am na lu mu bëgg kiy jaay am na lu mu bëgg
ki jënd xaalisam la yore di jënd waaye kii jaay marchandise am la yore di jaay kon ñoom ñaar am na lu leen lié ñeneen misaal boobu la joxe ci kiy jaayante digganteem ak ka muy jaayanteel kon dafa mel ni jënd ak njaay ni nit ki di jëndee marchandise wala mu di ko jaay contrat bi dox ci diggante ñaar ñooñu nee na noonu la misaal ci ne contrat bi mel noonu moom moo dox ci diggante ki ñëw di jébbalu ak ci ka muy jébbalu wala boog ki ñëw di jaayante ak ci ka muy jaayanteel jaayante nag ci lislaam ay melokaan yu wuute la façon bi ñu koy defee maanaam uute na ci lislaam mun na doon jaayante boo xam ne nit ki day ñëw ci jamono yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam nuyu yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam jox ko loxoom xamal ko ne ko day jaayante ak moom ci dugg ci diine lislaam waaye fas yéene jëfee lépp lu lislaam digle bàyyi lépp lu lislaam tere su ko defee yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam daal di nangu jaayante boobu ci moom ñu saafuwante ci wàllu loxo boobu melokaan la benn la ci melokaanu jaayante waaye beneen melokaan bi tamit jaayante mën na doon ci wax képp bañ a nuyoo bañ cee amante loolu nag mi ngi amoon ci diggante soxna yi saxaaba yi jigéen ñi bi ñu daan jaayante ak yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam ku ne xam na ne lislaam dafa ay soxna di nuyu góor kon moo tax ñoom ban doon jaayante ak ñoom ci ay kàddu la rek ak wax moo tax alquran da nga koy nettali di wax ne yaa ayyuhan nabi iza jaaka al mu'minaat yubayi'naka ala an la yushrikna billahi shay'an wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna wala ya'tina bi buhtaanin yaftarinahu bayna aydihim wa arjulihunna wala ya'sinaka fi ma'ruf baayi'hunna wastaghfir lahunna inna allaha ghafurur rahim kon nga gis ñoom lan lañ doon jaayanteeg ñoom soxna yi lan lañ doon jaayanteeg yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam dañoo ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko dañoo fas yéene jaayanteeg yow ci topp la waaye nag topp googu tamit jaayante gi mooy duñ bokkaale kenn yàlla gis nga benn pacte ngi noonu ci jaayante mooy jaayante nag noonu yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam ne ko bis ni tey bàyyi nañ bokkaale dutuñu bokkaale ak yàlla waaye beneen bi tamit dutuñu sàcc kon pacte la bu ñu signé ak moom dutuñu njaaloo dutuñu rey suñuy doom dutuñu indi ay tuuma ju ko askanale fenn kon di ko lim ba lañ pacte yéen signé ak yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam jeex kon alxuraan nag feddil loolu wan ne ko yow yonent bi nangul seen jaayante googu ndax la ñuy wax lu dëggu la seen xol kon mbir mi tamit dafa am solo dëggu gi maanaam li ngay wax fekk nga gëm ko loolu da cee am solo kon boobu melokaan benn la ci xeeti jaayante waaye jaayante boobu tamit mën naa doon lu ñuy bind nga xam ne lu doon wax waaye lu doon ci kanamu nit ki loolu amoon na ci jamono yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ku mel ni Najaasi dekkoon buuru Éthiopie nga xam ne l'islam mën nga ne réew mi ko njëkk a accueillir mooy Éthiopie moo njëkk a accueillir diine l'islam bi mu ñëwee gaaral ko l'islam jox ko lettre bi nga xam ne moom la yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam yónnee ndax daan yónnee ay lettre ci gox yi pour ñu tuub dugg ci diine l'islam jaayante ak moom bi ko Najaasi jotee jàng lettre bi ak ña ca àndu dafa accepté daal di bind lettre bi la bindoon dane woon bismillahi rahmaani rahim ila muhammad rasulillahi kon léegi kon gëm na ndax bi mu nee muhammad rasulullah kon gëm na ne yàlla yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom a ko yónni minan najaasi nga ko salaamun alaykum ya rasulillahi ama ba'du faqad balaghani kitaabuka ya rasulillahi fi ma zukirta fi amri isa ba muy wax ila an xaala waxat baayatuka wa baayaati ibnu ammika wa ashaabika wa aslamtu ala yadihi lillahi rabbil alamin boo xoolee ñaar yëpp la jëfandikoo na baatu mu baayaa waaye jëfandikoo na baatu aslamtu mu ne ko lettre bi ginnaaw bi ma gëmee ne yow ab yonante nga yàllaa la yónni sa ndaw lii nga yebal jàng naa lettre bi gëm naa ko maa ngi lay xamal ne maa ngi jaayanteeg sa ndaw lii nga yebal ci turam kon ci turam dugg naa bis ni tey ci diine l'islam jébbalu naa tuub naa doonu jullit ci ay loxoom kon da ngay gis ne kon ñetti xeeti façon jaayante yooyu ñoo am ci maanaam ci lislaam ci melokaan yu mel noonu bu ñëwee nag ci tasawuf moom daanaka baatu mu bàyyi lañu ëpp lu ñuy jëfandikoo ci baatu islam mooy aslama
am na tuuti différence ndax ñoom waaw sufiyanke yi dañoo gisoon ne jaayante mënul ñàkk ci sóobu jëm ci yoonu yàlla, mënul ñàkk mu am ab sëriñ boo xam ne ci moom lay sukk jébbal ko ay mbiram bàyyee ko boppam, sëriñ boobu mun koo ommat nag jëmale ko ci yoonu siraatal mustaqim. waaye loolu tekkiwul ne nit ki da ngay jaamu sëriñ bi, déedéet da ngaa ñëw pour mu am fu mu la yóbbu. mi ngi mel ni nit ko war a dem ci benn dëkk xamul dëkk ba mu war a dem tasante ku ko fa mën a yóbbu, kon kooku gidd lay doon ci moom, moo koy teg ci yoon ba muy egg. kon diggante taalibe ak sëriñ ci anam boobu lay amee, muy taalibe bi day nangoo topp ci ginnaaw sëriñ bi, sëriñ bi di ko teg ci yoonu siraatal mustaqim, di ko wan yoon wi. ndax comme li tax sufiyanke yi gis ne jaayante mënul ñàkk, ndax dañoo gis ne yoon wi dafa bëri ay pacc, ay yoon yu sew sewaan yoo xam ne iblis a ko fa def. siraatal mustaqim moom lu jub xocc la, waaye iblis dafa def ay subul, muy ay yoon yu sew sewaan yu mu def ci diggante bi ngir gàllankoor nit ki ba du egg ci suñu borom subhaanahu wa taala. kon moo tax sufiyanke yi gis ne ab taalibe ki sóobu doonu murit mënul ñàkk mu sóobu wutub sëriñ boo xam ne ci moom lay bootu, bu ko defee sëriñ boobu di ko mun di leeral yoon wi. su ma nee nag baatub murit, ndax baatu murit tamit ñu bàyyi xel ci ne njëkk sëñ bi di ko jëfandikoo sufiyanke yi njëkk yëpp moom la daan jëfandikoo, loolu tax ma utiliser ko foofu. ñi ko noonu tamit mu ne ku ñuy wax imam Ghazali mel na mi ngi xam moom nan la gisee jaayante. moom lu mu wax dane yaxtaajul murid ila cheikhin wa ustaazin yaxtadi bihi la muhalata. mu ne murid bi munul ñàkk, gis nga baatu murid la jëfandikoo foofu, mu am ab sëriñ ak ustaas boo xam ne da koy teg wala boog mu di ko roy pour mu mun koo teg ci yoonu siraatal mustaqim. mu ne ndax yoon wi dafa lëndëm, moom laa doon misaal sànq, dafa jaxasoo. kon boo àndul ak ku la ci jiitu rek pour nga am li nga bëgg ci yoon wi day yomb, pour nga daraaye tamit day yomb, pour nga réer day yomb. te ñu bëri seytaane fel na leen, réeral na leen ci yoon woowu. kon ñoom dañoo gis ne tasawuf yi dañoo gis ne al mutasawwifuna yi dañoo gis ne kon jaayante daal ci ab kanamu sëriñ jébbalu ci moom mënul ñàkk ci kii képp koo xam ne bëgg ngaa doon ab saalik wala nga doon ab murit. bu dee nag ci yoonu murit jaayante dafa doon comme ni ko suñu Xaadim junjee sànq, dafa bokk ci mabaadi u tariqatul muridiyya, dafa bokk ci principe ak fondement yoonu murit. li naan al ilmu al xidma al amal, noonu la ñu koy tëddee tamit al mubaaya. kon ñu ngi naan xam-xam fondement la ci yoonu murit. baatu xidma muy firi liggéey ba mu lew la nga joxe ko ngir jëmmi suñu borom, fondement la ci yoonu murit. waaye baatu amal bi nga xam ne liggéey pour yow lu lay jariñ, fondement la ci yoonu murit. noonu la baatu mubaaya muy jaayante doone fondement ci yoonu murit. foofu tamit xam naa dinañ ci taxaw bu baax a baax, ndax lu jara bàyyi xel la, ndax jamono ji ñuy dund tamit dafa xaw a jaxasoo. ndax est-ce que nit ki day toog nii rek danañ ci ñëw bañ a wutub sëriñ, toog bañ a jébbalu ci kenn, jàng xasaayit rek doy na, jàng alxuraan kese doy na, demi màggal doy na, bu événement murit wootee nga dem doy na. ndax loolu rek dafay doy ci ab taalibe bu bëgg a egg fenn fi, ma ne loolu du doy. te dañ ci indi ay firnde incha allah suñu ko waxtu yu moyee. ndax li tax mooy sëñ bi moom peut-être ki ñuy roy nga xam ne mooy suñu wasila ñun ñëpp, dafa gis ne jaayante sàrt la ci yoon. xam nga islaam ay piliers la, arkaanu islaam xamsa la, kon benn boo ci bàyyi rek day mel ni yaa ngi koy màbb. kon murid bi tamit war naa yëg ne bu baat boobu di bàyyi jaayante jébbalu wutub sëriñ, kon mi ngi màbb benn ponk ci yoonu murid, ndax dafa doon charte ci yoon wi, sëñ bee ko chartal ci biir yoon wi.
te loolu doy na ci firnde xisa bu siiw boobu nga xam ne sëñ bi dajale woon na lenn ci ak njabootam di leen xamal ne fii li fiy jariñ du lenn lu dul sukk jébbalu doonub taalibe nekk sama takk ndeer taxu fee jariñu nekk sama jarbaat taxu fee jariñu noonu la ko limee ba mu jeex kon li fiy jariñ lenn rek la mooy sukk jébbalu ci lan ci topp nag wéye ndigal déglu ndigal wéye ndigal topp ndigal loolu képp a fiy jariñu moo tax Cheikh Mouhamed Fadil Mbacke nga xam ne teewoon na ca jotaay booba daal di fay siiwal bayitam yooyu nga xam ne danaan bi'atu bunuwati bil irada lakum li kay ahda bi xaafi aada min baadi mashtaraytumuha minni ahdaytuha lakum bi xayri manni nga xam ne bayit la yoo xam ne da ko way di ci wone jébbal gu mu jébbal boppam ku tedd ki mu wax ne jaay naa sama njureel gis nga kon baatu jaay la jëfandikoo mu bàyyaan la jëfandikoo foofu di ko digul baatu aslama ngir doonub taalibe jaay naa sama njureel jëndee ko taalibe lu tax mu ne ngir ma am ay xarbaax ngir ma làqoo ay xarbaax ginnaaw bi ma ko jaayee ba nga jënd ko ci man ba ma jot njëg gi njëg googu jëlaat naa ko defaat naa ko addiya waaye addiya ji ma ko def sax defuma ko nag ngir kañu kon foofu tamit sëñ bi daa ma leen lu mu jàngale mooy taalibe bi daa war a yore jukkay taalibe kon addiya jërul fésal mu tuuteeg mu bëri moo ci yem la ca am solo mooy nga def ko ngir jëmmi suñu borom kon loolu la sëñ bi doon feddi la waat foofu kon nga gis ne kon loolu ñuy tuddee iraada sëñ bi leeral na ko kon sukk jébbalu mënul ñàkk ci ab taalibe ñu ne diw sàngam mii kat diw sàngam mooy sëriñam xëy na dañ ci ñëw ndax bu ñëwee rek ci ku tedd gi moom moo njëkk a jébbal boppam suñu borom subhaanahu wa taala wëlbati ko waaye jaayante waat ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam bëri na xasida yu bëri yu mu ko firndeel ak ay abyaat yu bëri yoo xam ne firndeel na ko doy na ci yii rek fi mu naan aslamtu nafsi li rabbi la muina lahu maa allazi diinuhu l islaamu munsu sama aslamtu lillahi wajhi bi nabi sanadi abdan xadiman bila waqfin wala fanadin aslamtu nafsi li rabbin la sharika lahu maa allazi xafbuhu shughli wa xaajaati gis nga fii baatu aslama la jëfandikoo mu ne jébbal naa sama jëmmi ji suñ borom subhanahu wa taala suñ borom moom nga xam ne soxlawul kenn ko ko dimbale mu ne jébbal na ko suñ jëmmam jooju jébbal naa ma waxaat ci beneen bay bi jébbal naa sama jëmm ji ngir jërëjë rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam suñ borom jébbal naa ko sama jëmm ngir màggaayu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu nga xam ne du mas dañ mukk di sax ci di ko liggéeyal mu waxaat ci bayit mujj bi ne jébbal naa sama jëmm ji yàlla suñu boroom mi nga xam ne kenn waru koo bokkaale ak kenn ànd ak di xeeñtu sunna si yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne samay itte ak samay aaju yëpp mooy xeeñtu sunna si yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga leer na waaye noonu la jaayanteeg yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ci anam yu bëree bëri firndeel na ko ci ay bayit yu bëri doy na ci ñaari bayit yi may indi baayaatu xayral wara bi lawxi wal qalami li wajhi rabbil wara zi lawxi wal qalami baayaatuhu bi fuaadi xiina lam tarahu ayni wa axdimuhu lillahi mujtahida muy wax ne jaayante nag rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ci darajay lawxu ak xalam muy aliwa ga ak xalima ga ngir lan li wajhi rabbil wara zi lawxi wal xalam ci daraja yi yàlla suñu borom mi nga xam ne moo sàkk aras ak kursi yi sàkk xalam bi nga xam ne moo njëkk a bind
moom mi nga xam ne yàlla suñu borom da koo sàkk ba noppi xalam ne ko bindal li war a am yépp mu bind ko ba yomal xeyam di ñëw muy kun mu ne xalima ga daal di nekk mu ne fayakun lépp daal di nekk lépp daal di amandoo mu ne kon yàlla moomu la jaayanteeg rasulillahi sallallahu alayhi wasallam ngir jëmmi suñu borom mi nga xam ne moom arasa kursi ak lépp lu aju ci àddina waaye mu ne bàyyaatuhu bi fuaadi jaayante nag yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam sama xol bii laa ko jox comme sama jëmm lottu na pour dem Makka di ko gis kon sama xol bi jaayante nag moom te jox naa ko jaayante boobu ku tedd gi def na ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci anam yaatu yoo xam ne xaj na waxtu yi du ñu may ñu détaillé ko léegi nag tamit foofu am na sew-sew ndax suñ ne taalibe bi mënul ñàkk mu jaayante ak sëriñ buy ñëw sukk maanaam sukk jébbulu ndax sëñ bee ko digal ndax sëñ bee ne ko tànnal ab sëriñ boo xam ne da ngay sukk ci moom jébbulu ci moom bu kooku demee ba wàcc liggéey nga demaat yeesalaat ci keneen kon jaayante bi noonu lay amee waaye dañuy bëgg ci yoon wu njëkk wi bu jaayante mu ñëw jébbulu ci ab sëriñ sëriñ boobu nag muy jébbulu nan la war a mel tamit dafay jaadu taalibe bi xam ko ndax est-ce que day ñëw rek ku ne sëriñ la rek mu dem ci moom jébbulu ci moom wala am na neneen nu mu war a demee moo tax ku tedd ki di wax ne man talabal wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi zahirin wa batinin an sabil yaxuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki aada mooy sëriñ bi muy war a dem yow mi jóg di sàkku pour egg ci suñu borom mu ne li jiitu mooy da ngaa war a ngoye ci sunna si yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam waaye ngoye gi rek doyul jàpp kon jàng téere yi mokkal ko jàng fiq jàng tawhid jàng tasawuf jàng téere yépp sëñ bi day wane ci bayit yi ne doyul pour egg ci yàlla waaye nag bi an yu lazima muti an laa yem il faut nga am kon koy taxool waaye ki ngay taxool warul doon kuy jeng zaahiram ak baatinam yépp ci sariya lay tege nga xam ne dalay ommat rek jëmale ci suñu borom kon kooku la kon loolu dafay mel ni dañuy pousser ci sartu jaayante ndax jaayante tamit daa am ay sart jaayante junj naa ko sànq bokk na ci topp ndigalu sëñ bi ak di déglu ndigal bu ndigal li rootee nga jëfee ko ndigali tamit nu munti toll da nga koy jëfee waaye doo ci tànn lu la soob maanaam amul tànn kon pour nit ki doon murit saadix il faut mu jaayante maanaam il faut mu jébbul ndax jébbul googu mooy mottali ci moom mu doon murit saadix ndax bu jébbuloo sëñ bi da koy digal li mu koy digal moom lay def kon bu defee li ko sëñ bi di digal di moytandiku ay tereem bañ a tànnal boppam dara kon su boobaa day mën a làqoo nag sifaatu saadixil murit da ko sëñ bi waxee sifaatu saadixil murit bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xaw faxtiraar asit fu mahabati seex su moom tisaal amluhu xay su warat ila axiri abiyat ba bay dee jeex nga xam ne foofu leeral na fa melokaanu ab taalibe murit saadix nan la war a mel kon ginnaaw bi nga jaayanteeg sëñ bi da ngaa jaayanteeg moom nag ci bëgg ko waaye topp ko waaye jaayanteeg ak moom tamit ci lépp lum la digal donte neexu la da nga ko def jaayante nga ak moom tamit ci ndigal li nam ko digalee noonu nga koy def kon loolu mooy jaayante moo tax Cheikhul Xadim di wax ne ci beneen contexte wa wajaba taatu man yaxfu rasul salla alayhi man bihi yaxbu bisul ba léegi man ci sëriñ ba kon ki ñu war a topp mooy koo xam ne dafay xeeñtu sunna si yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ba fam naan sax fa man taallaxa bi waasilin wasal wa man taallaxa bi aksin fasal
ku jokk ci koo xam ne egg na ci yàlla dana egg, waaye koo xam ne dafa jokk ci ku eggul ci yàlla du egg. kon li muy tekki mooy nit ki moom faaw nga am koo jokk. kon baata jokk bi da ngay gis ne toujours sëñ bi da koy répété. kon toog nii jébbaluwoo ci benn sëriñ doonul bokkul ci sàtt murit, bokkul ci yoonu murit, bokkul ci yoon wi daal, bokkul ci yoonu murit, bokkul tamit ci tasawuf. ñoom tasawuf dañoo gis ne taalibe bi moom mënul ñàkk mu amub sëriñ, mënul ñàkk mu am ab sëriñ. moo tax mu di ñu moytandikuloo sax yenn ci xeetu sëriñ si. mu ne wala takun multafitan li kulli man raaytuhu yusbihu shaykhan fi zaman isbaana jahran annama shiyuhu hada zaman julluhum fuhu. mu ne bul gis rek nit koo gis rek ñu ne la diw sàngam sëriñ la rek nga ne sëriñ la daana koy topp. nee na war nga koo xool bu baax, ndax nee na sëriñ su bëri dañoo doon ay fiir ndax àddina rek lañ topp. kon sëñ bi leeral na, moo waral sax mu indi ñetti seex yi anwaaw suyoo ne kon taalibe bi mënul ñàkk mu am ñetti xeeti sëriñ si. ñetti xeeti sëriñ yi mënul ñàkk ci moom: seexu taalim, seexu tarbiya, seexu tarxiya. benn bu ci nekk sëñ bi leeral na ko, danañ ci ñëw. waaye mënul ñàkk kon mu am ab sëriñ bu muy àndal. moo tax sëñ bi ne wa man araada qurba min rabbil wara fal yatluban seexan wa yuratilu suwara inamtisaala amra seexin aarifin yufdil murida li zawil maarif duumu ala imtisaali amri rabbi bi amri seexin waasilin murabbi li anna man adima seexan mursida fa seexuhu seytaane xaysu xasada. kon mu ne ku bëgg a jege yàlla il faut nga amul sëriñ wala omat. kon sëriñ mënu ñàkk. ma ngi ko jeexalee pour wan la danger bi, mu ne ku amul sëriñ seytaane mooy doon sa sëriñ. kon loolu rek war naa tax taalibe bi tamit jóg dem wuti nag ab sëriñ bu muy jokk. kon jokk mënul ñàkk, ndax buñ xoolee ci histoire sëñ bi tëbul tëb rek tànn rasulillahi sallallahu alayhi wasallam mu doon sëriñam, doon wasilaam, waaye am na fu mu jaar. ndax góor yàlla yi jiitu ñoom la jëloon di leen roy teg leen ci kanamam ñu doon ay sëriñam. ku ci mel ni Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ku ci mel ni Cheikh Ahmed Tidiane Sharif, ku ci mel ni Cheikh Chazili bind na ko wax na ko, mi ngi nii dane mashaayixi Seydina al Jeylaani wa Chazili maahu Tijaani. kon nee na samay sëriñ ñii la, waaye loolu tàmbalikaay ba muy dugg ci iraada la. waaye dem na ba yàlla suñu borom dimbali ko martaba ñooñu yan yore woon ñoom ñëpp mu làq ko seeni martaba, waaye demul foofu, dem na ba sax raw leen ñoom ñëpp. nga xam ne dem na ba làqoo maqaama yoo xam ne ku dul moom sax làquwu ko ci digganteem ak boromam. loolu lépp nag li ko may benn mbir la, mooy jaayante. dafa jaayante ak rasulullahi, jaayante ak suñu borom, te jaayante ga mus see jóg lu tollook tarfatul ayn. moo tax bayit bu siiw boobu illa yaxaarallahu ma lam yakun wala yakunu abadan li mumkin. yàlla omotal na ma loo xam ne musul nekk, musu ko jox kenn te duutu ko jox keneen ci kaw àddina. kon loolu garaat la bu kawee boo xam ne moom rek moo ko xam, moom ak digganteem ak suñu borom. moo tax dem na ba bi mu eggee fenn fi kenn mënutul doon ab sëriñam ku dul rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax ca mujjanteel ga mu ne laa taj'alanna bayni wa baynaka abad waasitatan siwal muqaddam sanad allahu rabbi wa nabi muhammadun wasilati lahu wa ni'ma samadu wasilati abduhul muxtaaru seydina wa huwa allazi man aba taqdimuhu xufida. mu ne kon bul wutal yàlla bu ma wutal beneen intermédiaire sama diggante yow kurul yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam. kon boobu egg na fu mu war a egg ba noppi. kon
loolu lépp nag li ko may lenn la rek mooy tënku ci jaayante. ñu ñëw nag ci melokaanu sëriñ, ndax tamit taalibe bi ku muy sukk di jébbalu ci moom war na am nu mu war a mel. kon sàkku nañ ci sëriñ bi ñuy jébbalu sukk di jébbalu ci moom mu doon boroom xam-xam, waaw, doon tamit ku nangoo jaamu yàlla, waaye doon ku ragal yàlla, waaye doon kuy sàmmante. waatu sàmmante mooy wara nga xam ne lépp lu lislaam digle da koy def, lépp lu sariya tere da koy moytu, lépp luy bàkkaar da koy moytu, waaye doon ku dëddu àddina, waaye di yem foofu, waaye day digle lu baax ba pare di tere lu bon. maanaam fu mu gisee lu bon da koy ñaawal, fu nit ñi nekkee ci lu baax mu di leen ci encouragé, waaye day teg nit ñi ci yoonu siraatal mustaqim. kooku la sëñ bi wax ne sëriñ bu mel noonu mu ne moo tax mu ne fasluk ala yaddi murabbin naasihin yaxuud lil ilaahi bin nawaasihin. mu ne kon na nga soobu jébbalul ci loxob sëriñ boo xam ne dafay dalay yar ba noppi doon koo xam ne dalay teg ci yoon di la laay biir jëmale ci suñu borom subhaanahu wa taala. waaye sëñ bi wane ne tamit melokaan seexu tarbiya, waaw naa sànq seexu taalim. seexu taalim soo ko doon misaal mooy ab ustaaz. kon nit mënul ñàkk mu am ustaaz boo xam ne da koy jàngal. ustaaz nag bokkul ak seexul murabbi, waaye seexu murabbi tamit bokkul ak seexul muraqi, kon ay daraja la. kon daraja bu njëkk bi fi mu taalibe bi fi mu war a njëkk taxaw mooy mu war a wut ab ustaaz bu koy jàngal xam-xam, maanaam jàngal ko fiqh, jàngal ko tawxiid, jàngal ko tasawuf. kooku dafa war a dem ci ab ustaas mu jàngal ko ba mu géeju ci xam-xam yooyu xam ko. waaye est-ce que loolu rek doy na? déedéet, loolu rek doyul, ndax alxuraan da nga koy ŋàññ. masalu lazina xumilu tawraata summa lam yaxmiluha ka masali ximaar. kon jàng kese doyul, ndax gis na ni jàng ba pare jëfewuñ. kon bu boobaa bu jàngee ba noppi dafay soxlawoo seexu tarbiya, sëriñ bi yar ba kanam bii. moo tax sëñ bi ne sëriñ boobu ñu tuddee seexu tarbiya war na doon ku xam bakkanu doomu aadama yi, xam seenu soppeeku, xam nu mu leen di wëlbatee, xam nu mu leen di tarbiya. waaye yemul foofu, war naa xam àddina, jafe-jafe yi nekk ci àddina war naa xam jamonoom, war na dégg jamonoom, warul doon ku umpale jamonoom, ndax bu dul loolu kami yar mun na koy nax. war na xam tamit ndax taalibe bi dañ ko war di xiifloo tepp, wala taalibe bi dañoo war a dindi ci moom ak rëy, wala taalibe bi dañoo war a dindi ci moom ak nay, wala taalibe bi dañoo war a dindi ci moom ak tayal. nga xam ne yooyu yëpp ci misaal sëriñ bi ñu tuddee seexu tarbiya war na koo xam ci ndongo li muy tarbiya. su noppee nag jikko yooyu nga xam ne gënul ci moom yi koy ay xijaab yooyu nga xam ne kiiraay lay doon yi tax nit ki du egg ci yàlla, sëriñ boobu mun koo dindi ci moom. kon sëriñ boobu lenn ci tomb yooyu la ci sëñ bi misaal. kon bu jógee foofu fu mu war a dem ginnaaw bi nga xam ne tarbiya den ko, ginnaaw bi mu jàngee ba nopp ba am xam-xam, ñëw nag commencé di pratiquer li mu jàng. léegi nag li des mooy tarxiya, mooy yéeg pour jëm ci suñu borom. kon fee dafa mel ni les fondements la. fondement bi mooy taalim, élévation bi soo ko doon misaal mooy tarbiya, finition bi mooy tarxiya, mooy yéegal. léegi sëriñ boobu nga xam ne moom la ñu tuddee cheikhul muraqi, muy sëriñ bi eggale nit ci yàlla. sëñ bi day wax ne bokk na ci melokaan yooyu, day doon jëmm joo xam ne gis ko rek, boo ko gisee képp dalay soññ ci yàlla. gis ko rek dalay soññ ci jaamu yàlla. soo ko gisee wala nga jotaay ak moom, jotaay boobu dalay ñaax ci ngay jaamu yàlla. soo dégloo kàddoom bu waxee wax ji dalay ñaax pour ngay jaamu yàlla. jëmmam day soññe, kàddoom day soññe, léppam day soññe ci jaamu yàlla. kooku
nga xam ne boo jaxasoog moom toujours da ngay gis ak yokkute ci jaamu yàlla leer gi ngay yëg mu mel ni nag lu néew la jamono ji cheikhu muraqi cheikhu tarbiya mu bëri na ak cheikhu taalim ñaar yooyu bëri na muy sëriñ boo xam ne ustaas bu lay jàngal xam-xam ak sëriñ boo xam ne da lay tarbiya waaye sëriñ bu lay eggale nag dëgg ci yàlla yéege la lu néew la ci jamono ji te yooyu yëpp nag ñett yi yëpp mu wax taalibe bi da koo soxla woo moo tax ca xuqal buka sëñ bi naan kullun min al xawmi cheikhun aalimun wariun minhum murabbi bi azkaarin wa xaalaati minhum muraqi bi xaalin waxduhu abadan minhum murabbin muraqin bil ishaaraati kon fii mi ngi ciy leeral sëriñ si cheikhu tarbiya ci fan anam ban lay jaar cheikhu tarqiya anam ban lay jaar kon yooyu lay leeral foofu bay yu gudd la waaye waxtu bi lañuy xalaat moom laa doon jungi sànq ndax taalibe bi sax war naa toog du am sëriñ déedéet taalibe bi li gën mooy mu am sëriñ ndax nit ki tamit ci tasawuf nit ki war naa mën a toog ba egg foo xam ne daal xaj na danaan wal iyaasu billaahi ndax waru la dem ba ne man daal soxlaatuma sëriñ soxlaatuma dara yàlla suñu boroom ci moom rek laa nekk loolu du ñëpp la ko yàlla suñu boroom jagleel taalibi daal li ko war mooy mënul ñàkk ci moom mu amub sëriñ moo tax sëñ bi ne murit bi ci boppam ak sëriñ bi ci boppam sax ak fu mu mën a egg moom taalibe bi ak fu sëriñ bi mënul egg mënul bàyyi suñu borom subhanahu wa taala faaw mu nekk ak yàlla faaw mu nekk ak rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam kon ñaar yooyu mun ñoo tàqalikoo kon li mu wane mooy doomu aadama mënul dara moo tax yàlla suñu borom ne yaa ayyuhan naas antumul fuqara ilallah yéen nit ñi yéen a ñàkk jëm ci suñu borom waaye yàlla moomu wallahu huwal ghaniyyul hamid yàlla koom lépp ci yàlla da nekk ndax moom mooy ki yooyu ñu sant ko moom yàlla moo tax sëñ bi di leeral ci wane ne taalibe bu nee na topp sëriñam tekkiwul ne da koy jaamu waaye sëriñ bi da koy yóbbu ci yàlla kon sëriñ bi nekkul xaaya ngeen baal mu nekkul objectif waaye wasila la moo tax baatu wasila sax la alxuraan jëfandikoo fële wabtaxu ilayhi wasila kon sëriñ bu moyen la bu lay jaarale di la yóbbu ci yàlla waaye nekkul objectif nag nekkul fa la yem xaaya bi déedéet ndax day jàpp sa loxo ommat la jëmale ci suñu borom yoon bu lay teg ci yoonu siraatal mustaqim kon da lay teg yoon wi rek la lay won waaye ki ñu war a jaamu nag kenn la muy yàlla waaye sëriñ bi moom kenn santaanewul ñu jaamu ab sëriñ te amul benn tasawuf mu tasawuf sax bu koy def xaj na yenn yi ñuy wane muy siiw yooyu xeetu màggal la respect la nga ñëw raam ba egg ci sëñ bi nuyu ko ak ñaari loxo fóon loxo bi yëkkati àddiya jox ko loolu dafay dugg ci baatu ixtiraam maanaam baatu ormal ak respect ndax sëñ bee ñu ko digal mu mel ni sax jaayante dafa am ñaari rôle yu ko tax a jóg benn bi ci côté diine la waaye benn bi ci côté social la bu dee ci côté diine kon taalibe bi mënul ñàkk mu am sëriñ bu muy dem jaayante ak moom waaye day doon sëriñ bu mat sëriñ comme ni ñu ko misaalee sànq kooku mu setal ruwam defar jëmmam ba mun koo eggale ci yàlla sunu borom subhaanahu wa taala waaye day fekk sëriñ bi matal sàtt yi beneen rôle bi nga xam ne jaayante da koy jouer boobu rôle social la ci wàllu organiser waat société bi ndax xam ngeen ne njiit mënul ñàkk moo tax ci tàmbalikaay bi dégg ngeen wax ko jullit ñëpp ñëw jaayanteeg yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam ndax mooy njiit la
bi mu fi jógee ñu jaayante jullit ñëpp ñëw jaayante ak Aboubacar jógee fi jullit ñëw jaayante ak Omar jógee fi ñu ñëw jaayante ak Ousmane jógee fi ñu ñëw jaayante ak Ali ba mu jeex. ndax il faut que mbooloo am lu ko tënk. kurus gi nga yore sax mi ngi nii kurus gi fu yore kurus da ngay gis benn seede boo xam ne moo tënk lii yëpp mi ngi nii gis nga lii lépp day symbole mbooloo wane ne jullit ñi dañoo war a nasu ci benn per jàppante mënul ñàkk. kon jaayante tamit day dugg foofu jaayante ci luy boole jullit ñi jaayante ci luy boole mbooloo ndax alxuraan moo ñu ko digal moo ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu baatu ihtisaam ñun ko misaalee mi ngi mel ni kuy waajal lab ci géej nga sànni ko buum ni mu ciy ngoyee nga xam ne bu leer da koy leer ne bu bayee buum gi moom faatu mun bakkanam mun na cay des nee na noonu ngay ngoyee ci sa diine. kon te yadullaahi maa jamaa kàttanu suñ borom mi ngi feeñ ci mbooloo kon mbooloo mooy doole moo tax mu ne aleykum bi jamaa fa inna yadullaahi maa jamaa yonent bi dee ne sallallahu alayhi wa sallam ni ngeen tëngu ci mbooloo ndax kàttanu yàlla mi ngi feeñ ci ngeen mbooloo kon jaayanteeg mbooloo ma dafay am solo waaye waxaat na wa iyaakum wa tafarruq na ngeen moytandikoo tàqalikoo ndax seytaane moom ki mu àndal mooy ki beru fële moo tax ci lislaam nga gis ñu yoonal julli mbooloo gis nga lislaam boole gi ñu bëgg ñu booloo wane ne mënul ñàkk ñu booloo am ku ñu jiite moo waral julli juróom ñu ne defee ko ci jàkka ja julli àjjuma nga defee ko ci jumaa ja mu gën a bëri noonu waaw baax na insha Allah kon jiit loolu lislaam dafa bëgg boole jullit ñi bu doon loolu kon kenn ku nekk mën ngaa beru dem sa ruq dem julli waaye dañoo bëgg booloo boobu nag il faut mu am ku nekk ci kanam ka nekk ci kanam nag mooy njiit kooku nag lislaam day bëgg ñu jaayante ak moom kon ndax lislaam bëggul tàqali ko moo waral sax critère njiit yi jiite am na ay critères yu ñu ci sàttal waaye am na yoo xamante ne bii da nga koy jéggal danaa ci joxe misaal ku mel ni Abu Zar dafa ñëwoon ci yonent bi tey di sallallahu alayhi wasallam di sàkku ci moom pour mu doon jiit yonent bi xamal ko ne ko yow mënoo jiite te Abu Zar ku ne xam na ne matoo njiit maanaam ku nekk xam na ne ku ragaloon yàlla la ku dëdd woon àddina la ku nangu woon jaamu yàlla la waaye jullit ñi mënu leen a jiite ndax njiit dafa am ñu ko yàlla suñu borom jagleel ñoo xam ne yàlla da leen di tànn ne jiw sàngam ñii tànn naa ko ma doon jiit maanaam njiit du ku mu neex rek jiite déedéet loolu tamit lu jar a bàyyi xel la ci mbooloo moo gis nag yàlla mooy tànn kenn teg ko ca bopp comme tànn nag li jaadu mooy mbooloo mi nangul ko ginnaaw bi ñu dëppoo nag ñoom ñëpp ñu jaayanteeg moom. kon suñ doon tënk tom boobu murit daal yoonu murit dañoo jàpp ne jaayante mënul ñàkk moo xam jaayante bi ci wàllu diine lay jëm comme sëriñ bi ngay toog ñu jébbalu ci moom wala jaayante gi day jëm ci wàllu social ak luy organiser société bi comme njiit loo xam ne moo lay jiite comme njiitu daayira njiitu tariixa yooyu yëpp day dugg foofu ci jaayante gi ñu war a jaayante ak moom ndax bu ñu xoolee yoonu murit li tax ñëpp naw leen ci diine ku réer wër ci politique di wut nguur gi wuti Touba bu ñuy xool référence ci wàllu économie xel yëpp dem Touba lu waral loolu li ko waral lenn la mooy booloo gi te booloo gi ñu ngi ko nas
ci kenn koo xam ne moo yore kàddu kenn ku yore kàddu gi mu Cheikh Mouhamed Mountakha Mbacké yàlla na yàlla suñu borom yokku fanam te mboolem naal yi mu naal ci yoon wi mu matal ko. maanaam nit ki bu fekkee ni sëriñam dafa wàcc liggéey ndax mën naa jokk ci njabootam ndax force la waaw laaj bu am solo la laaj ndax nit ki bu génnee àddina comme jokkoon mën naa jokk ci waa kër gi waaw ki fi wut sëriñ foofu dinaa ci indi sew damay joxe misaal. xam nga ni yoonu murit bi ko sëñ bi sañcee tàmbalee ko Daaru Salaam ki mu njëkk a seexal muy maam Cheikh Anta bi sëñ bi di jóg bi mu fay jóg mboolem taalibe yi am nañu wax ne lim ba toll na ci téeméer am wala lu ko jege mu rafaatale ko daal di koy seexal daal di koy jox taalibe yi jox ko dëkk ba daal di fay jógee demaat sañcaat feneen li tax sëñ bi doon sañc Daaru Moxti mu jox ko maam Cerno Daaru Karim mu jox ko sëñ Masamba ci misaal Daaru Salaam mu jox ko maam Cheikh Anta pour kenn ku ci nekk fa nga nekk nga mun faa taxawal lii mu taxawal taalibe bu nekk mun a dem foofa jox ko ci kooka kon càllale gi ci yoonu murit boo xoolee kenn ko yore kenn kooku mooy Cheikh Ahmed Bamba Xaadim Rasul fu ci waaye jébbalu dem ci misaal ca waa Daaru Salaam bokk fa wala nga bokk ci waa kër sëñ Masamba wala waa kër am Cerno fa nga jébbalu yooyu yëpp benn càllale la mooy comme kurus yi la yëpp foo ci jébbalu rek ci sëñ bi la jëm léegi nag li xew ci laay dugg da ngay gis taale boo xam ne li naan bës lay wër sëriñu bës sëriñ sàngam siiw na wala bëri na mbooloo wala bëri na taalibe man mooy sama sëriñ léegi mu jaral la nga xàcc Daaru Salaam nga bokkoon wala nga xàcc Daaru Musti ga nga doon ziyaare wala waa kër ma sëñ Masamba ma nga doon ziyaare sax dematoo fa ngir ne sëriñ sàngam moo xew ci jamono kon yow ab sëriñ taxu laa jóg yow da ngay wër lan ngay wër àddina ngay wër waaye ki ab sëriñ tax a jóg te mu bëgg egg ci yàlla la wax de kooku day wut sëriñ bi egg ci yàlla bu dee daa bokk ci ba Daaru Salaam jébbulu fa waajuram mbokkoon ci moom dafa tënku tey bu yàlla dogalee nag waa kooku daal di génn àddina mun na faa jox ko waat waaye nag nekkul charte ne force dafay jox ko waat foofu waaye li ëpp solo mooy mën na faa yóyal ngir dundal lan ngir dundal kóllëre gi seqoon ci digganteem ak waajuram ak kër googa ndax wa awful ahda innal ahda kaana mas'uula kon loolu dafay doon luy mottali kóllëre doonte sëriñ ba ngay demaat foofa xaj na sàtt ya mat ci sëriñ dëgg-dëgg amu ko waaye da nga fay dem ngir jokk ngir kóllëre waaye nag du tee nag nga wut ab sëriñ boo xam ne mursid lay doon muraqi lay doon wala murabbi lay doon yooyu daal mënul ñàkk murabbi mënul ñàkk mooy sëriñ bu lay tarbiya muraqi mooy sëriñ bu lay yéegal yóbbu la ci yàlla ñaar ñi mënu ko ab taalibe bi war koo mën a ñàkk fu mu ko mën a amee nag baax na waaye du tee nag mu fonk kër ga mu cosaanoo di fa dem di leen ziyaare ndax loolu dafa bokk ci li lislaam santaane mooy fonk say waajur fonk njaboot bi. waxtu bi jege na. kon de tomb mujj bi. waaw. xanaa kon dañuy jeexalee ci njeexitalu jaayante. yan njeexital la jaayante war a def ci ab taalibe. njeexital yi bari na. njeexital yi jaayante war a def ci ab taalibe
mooy ku ko gis rek moom taalibe bi day bëgg sëñ bi gis gi muy gis taalibe bi ci lay soppee sëriñam ci melokaanam ci dëggoom ci sellalam ci nangoo liggéeyam ci feeñal ak yar ci nangoo wàcc darajaam kon njeexital yooyu la jaayante bi war a def ci ab taalibe waaye bokk na ci njeexital yi jaamu yàlla moo tax sëñ bi ne duumu ala salawaatil xamsa takun lakum nuuran ka nuuri samsi na ngeen sax ci jaamu yàlla rawatina julli ba dañ saxee da ngeen am leer gu toll ni leeru jant bi kon njeexital yi mooy ci njeexital jaayante taalibe bi war na doon koo xam ne royuwaay lay doon ci jaamu yàlla ku ko gis rek xemmem lislaam ku ko gis sawar jaamu yàlla waaye jekkital njeexital yi tamit bokk na ci yar ak teggin yi ma doon wax sànq njeexital jaayante yamul foofu waaye day feeñ ci li taalibe bi di joxe mooy wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaas lan tanaalul birra xataa tunfiqu mimmaa tuhibbuuna loolu dafa bokk ci njeexitalu jaayante ndax da ngaa jaayante ak sëñ bi ci joxe addiya ci topp ndigal te li la sëñ bi di digal yépp mooy li lislaam digal loolu tamit lu jar a bàyyi xel la sëñ bi du la digal mukk lu lislaam xaraamal déedéet sëñ bi lim lay digal mooy li lislaam digle kon loolu si cadre boobu ci nga jaayanteeg moom kon njeexital yooyu dafa war a feeñ ci jëmm ji kon mu mel ni waxtu wi jot na liñ bëggoon a indi yëpp mënuñu ko ñu ngi jéggulu baax boroom xam-xam yi fi teew di leen tuubal li ci jub ci ndimbalu suñu borom la waaye lu ci gàtt rek suñu néewu alibe ak ñàkk xam-xam ak ñàkk fasaaxa ñu ngi leen koy tuubal bu baax a baax di leen fi jéggi in uridu ilal islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullah dafa gaaw kañ sëñ Alaaji Kayde ñu ngi lay sant bu baax xam naa ni daa mel ni waxtaan bi fi mu gën a amee solo fa la waxtu jote waaye day mel ni li nga jiital lépp rek tënku na ndax dafa doon tomb bu yaatu yaatu boo xam ni mënees na ci dëkk ci lu gën a yaatu ndax ci jamono yi ñu toll lan moo war taalibe bi ci digganteem ak sëriñam ak itam ki jaayante ba noppi nan la war a doxe yooyu yëpp ay tomb la yoo xam ne xëy na jotaay yi di ñëw dañ ko gën a yaatal waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax ndax waxtaan bi am na solo te tam mel na ni fàttaliwaat nañu ba bëree bëri tàmbale ko ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba ci jamono sëriñ bi lépp rek nga indi ko ci diggante jaayante ci xam ne mooy sëriñ ak taalibe bi kon ñu ngi lay sant bu baax a baax di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñoo ngi doon teewlu jotaay bi ak fu ñu mën a nekk rawatina suñu mbokk taalibe yi nga xam ne yàlla dafa dogal tey ñu ñëw ànd ak ñun jotaay bi muy waaye daayira Kennel Serigne Touba ñu nekk fii ci côté Diamaguène ci njiital suñu Xaarim Dia moom sax bëggoon naa tey waaye yàlla dafa dogal mu am ngànt waaye yebal na délégation bu am solo Serigne Fallou Bari ak Serigne Xaarim Diop Serigne Moussa Camara Seydina Aliou Seck Serigne Fallou Sène Serigne Adama Ndiaye Serigne Mor Dieng Serigne Mame Mor Diakhaté ak Serigne Pape Ndiaye Baye Fall ñun ñëpp teew nañu wax dëgg yàlla mu doon délégation bu am solo ñu leen ni seeral suñu bëgte ci ànd gi nga xam ne am ngeen ko ñu jotaay bi dina yóbbantam ay nuyoo ak ay ziyaare ci mboolem daayira bi yëpp waaye tam di ziyaare suñu Xaarim Bey moom ñu ngi ànd ak moom jotaay bi ñu koy sant di sant mbokk taalibe bi yëpp di leen xamal ne kon incha allah jotaay koor bii di ñëw nga xam ne mooy doon tëj gi ñu ngi ci fas yéene ànd ak sëñ Amady Sène ñu fas yéene waxtaane tomb bu am solo mu jëm ci ressources naturelles yi nga xam ne moo am Sénégal ak nas la si mën a jëriñoo incha allah kon loolu tam tomb la boo xam ne bu mat a bàyyi xel la ndax moom tamit yàlla dogal na mu doon borom xam-xam boo xam tamit dafa màcc ci fànn boobu kon suñu amee ñu ngi xaar tomb bu baax ci ay leeral yoo xam ne ñu bëree bëri moom nee nañ tam boobu la ñuy xaar kon dimanche tëj gi moom incha allah dana am solo kon ñun ñëpp ñu bàyyi xel jotaay boobu solo yàlla di jaajëfalaat sëñ Alaaji Kayde bu baax kon ñu bàyyi xel ndogu li ñu waaj ko bu baax xam ne kon képp ku fi teew rek ñu ngi sàkk ci yow nga taaxelu buñ julee ba noppi ñu waajal barab bi ñu ndaw beneen information